asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen dal YouTube bi di Kàggu Wolof tey nag ma ñëw ngir leeral leen li nga xam ne mooy looyukaayu wolof naka lañu koy sampee ci jolasu gi. ndegam man amoon naa ko ba noppi léegi yow da ngay jéem a wàccee sa bos boo dikkee ci laltaay gi maanaam description bi da nga fekk ay lëkkalekaay yoo xam ne da lay yóbbu Play Store wala App Store lëkkalekaay mooy lien rek bu la yóbboo foofu nga mën koo wàccee ci sa jolasu boo ñëwee nag léegi ngay soog a dugg ci jëfekaay bi kon nu dugg mi ngi ñëw nii bu dikkee man nag dama ko amoon lu yàgg moo tax xam naa mu njëkk indi fi waaye yow mën ngaa dikk ba egsi fii boo dikkee fi ñu bind làkk nii maam fi ñu bind langue fi ngay dugg gisoo mooy bi njëkk bi boo duggee dana la indil yu bare bari gisoo ko nii ki nii léegi nii nag man dama taalut sama lënkaay moo tax léegi damay dem taal lënkaay gi xaar kon ma taalal la ko taal naa ko ba ñëw kon mi ngi koy indi nii gisoo ni mu ko indee nii def na yëpp ñu baax ngir ma mën a wàccee léegi damay ñëw ba fii nii wolof a ngi ma bës mu wàccee ko ci na mu gën a gaawee am na yeneen làkk ni ki séeréer wàccee naa ko ni ki arab ni ki français anglais kon indi na fii nga bàyyi xel na ne ñaar rek moom nga mën a taamu ngir ñuy ñëw booy bind maam mën ngaa dugg nag waxtu wala soobee nga ñëw soppi ko waaye ñaar rek maam ca fa ngay bindee moom jamono boobu ñaar rek nga fay fee xonk bi noonu rek bu dee da ngaa bëgg lay di benn mën ngaa def ko supprimer da ngay bës fii mu def modifier nga ñëw ci niiral bu ma defee nii gisoo boo bësee ci nga bës supprimer gisoo dañ na kon noonu lay demee léegi mën ngaa ñëw fii mu def thème boo ñëwee yaa xool photo bu la neex nga def ko ci gisoo man sama bosa ngi nii dama cee defoon wolof laa ci bindoon gisoo ci kaw nii mu bind la wolof boo duggee fu la ñuy def yokk bi mooy plus bi bu dee iPhone nga yoon lii dee ko bàyyi xel da ngay def sélectionné plus de photo bu la indilee gisoo dana la indilee nga mën a sélectionné photo yu bëree bëri nga sélectionné bu la neex boo sélectionné ba da ngay def ok boo defee ok nga génn fii boo defaatee yokk bi plus bi mu indi la li nga sélectionné man bii laay jëlaat ba tey nii gisoo mën ngaa xool yaatuwaay bi ak guddaay bi yaa xool nu mu la neexee nga tegee ko boo noppee nga bës suivant mooy jàll gi nga enregistré wala boo bësee foofu mën ngaa yokk nii lii yaa xool leeraay bi maanaam peeñ bi nga def ci ginnaaw leeraay bi gisoo boo yokkee nii yaa xool nu la neexee mu def ko photo bii ni melo yu bindoo ci ginnaaw moo tax mu mel ne mais rafet la koy def gisoo mën naa ñëw nii yaa ngi seen fii nii mooy boo bësee fii nii mooy xeeti kii bi muy def ci ginnaaw bind nii yaa ngi seen fii day mel ne lu ciy def ay kër maanaam ay karo ngay seen nii gisoo waaw yooyu tamit kon xeeti rafetal la rek yaa xool nu mu la neexee nga def nga bindoo tur bu la neex nga bàyyi ko ci gisoo boo bësee fii nii gisoo looy wii nii amut ci yeneen clavier wala boog man bàyyi mu ci xel mooy nga gisoo boo duggee man damay indil ay waat yu bari ngir ma xool bu ma neex ma tàmbalee fa gisoo bind tàggatu jërëjëf man nga enregistré nga génn fii mën ngaa ñëw léegi fi ñu bind paramètre boo duggee fii nii mu def correction automatique mën nga koo taal bu la neexee maanaam dalay def day tax boo yàqee booy bind boo yàqee moom dalay wan ne la fii que da ngaa juum ngir nga xool la nga bëgg a bind donte nag moom léeg-léeg mu juum moom it waaw fi mu def point rapide nii moom mën nga koo bës bu la neexee rek moom day tax boo bindee booy bindee ba kàddu gi daanu boo bësee ñaari yoon ci mu indil la léegi tomb mu tombal la boo bësee espace ñaari yoon da lay tombal majuscule automatique fi mu ko bind tamit loolu la mooy day tàmbalee loyu mag boo bindee ba jeexal kàddu boo defee tomb mu tàmbalee la loyu mag ci lu dul ngay dem di indiwaat loyu mag yeeg yooyu léegi xeet yi yëpp mooy ci yooyu la rek fii nii mu def touche rapide mooy bi ci suuf nii bii nii mooy waaw mooy mën nga ko taal mooy tax emoji yi mu mën a ñëw mooy ci fii nii nga xam ne mooy loyukaay bi nga xam ne day tax doo nekk di soxla di jàll ci beneen loyukaay ak yooyu nga xam ne danga mën a yem ci bii
jërë ngeen jëf. kon xam na daal yooyu mooy yi ci ëppoon solo ci wàllum réglage yeeg yooyu. yeneen yi moom xam naa daanaka solo si bëriwul, wala boog ñi nga xam ne dañuy bëgg bu léeg-léeg booy bind nga xam ne da ngay yëngal sa baaraam rek muy dem foofu yi nga yëpp mooy fi mu def tàppe yi gis nga léegi boo ko defaree moom maam da ngay teg ci wenn loy boo xam boo miinee loyukaay bi moom booy rëdd sa baaraam rek da lay bind li nga bëgg a bind. waaw waaye loolu nag xam naa day fekk nga miin ko lool fii mooy ngir boo bëggee mu defal la vocal fii ni ngay bës boo taal ko. waaye bii moom xam naa anglais rek lay doon bi ci kaw laa bëgg bi ci kawam waaw bi ci kawam mooy loolu bii nii mais boobu anglais rek lay doon moom it. kon loolu daal xam naa mooy li nga xam ne moo ci gënoon a jàppale jërë ngeen jëf.